Alhaji Mbaye dem na ko dem meru dem Alhaji ziar na bu wer préparation combat papa saw yene yene tambour major bi naka ngeen wadjalé sen doon ñu koy wadjé rek papa mom nit la ko xamni ko sonk limi def la après ko xol sen bolo bi ñu bolo te bolo moy doole wala ne warana lu leer su xel xam dal parce que bo xolé modlu ñu fra ñu garga gaay dañ ñu japp melni combat bi sen combat la ko écrit du ben te mi ngi melni tay ben la te bolo moy doole te ñun gëwël ñu day wax ni bu ñu bolo wé ñun bu ñëwé andi suñu sabar ndam lay gis parce que bo xolé penté ñaari bu ñu bolo wé rek ñun tout seul la sa xar won la dal ñaata sabar ngeen di andi non est ce que ñu andi 30 waaw da nga bakki do tax ñu def yo xamni ken da djego ñu ko deg fi leg papa da fay don nit ku bax wara bëgg ben nit bo xam jël leppam tek ko su loxo muy Abu Gueye Seri Tiana fay dagal Seri Tiana moy leppam lu muy def jital Abu Gueye te ñun ku bëgg Abu lay bëgg ba wara ñun ñoo bolo bokku ndey gaay ñoo jappal ko melni face moy bari tay ni melni fas no beru tay mon na beru sangi teug kat mon na beru sangi ay nitam wala ñu ko don tousal ba tay ñom lay wo wa mom damay deg ci ay interview mu na mom leppam fas la fas lañ ko gëdé keur say tay lolo tax mu ñu bayyi wax damay deg muy faral di wax lolo lolo deug lo parce que papa am falon ngembo papa mo ñom faga 1 ak faga 2 ñom tuba bi jox ñom tafage ak ñom mbeyge kër go ku ñew di mbeur wala ngay leneen jaar nga fa boko jaaray resultat rek nga fa gis te bis bi su ndam la te ñi ngi ñaan yalla di dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdullahi rabbil alamin di ñaan papa bu mu yakamti dara na ñew ñu tussal ko lu neex mu gère ci suuf mu jël temps parce que amna nak ñu naan papa dafa yakamti la ko te bi ma du ko yakamti nen ko cité moy xalé na ñew wone preuve mom mo soxla victoire mom mo soxla ndam na ñew wone papa bu mu def dara na ñew xaar ko parce que xalé bu la bëggé won bopam dang koy bañ ñu réaliser nga yow nga woné bu dé béré papa ko dakk bu dé béré papa ko gëna xarañ ci bërr moko gëna yagg ci lamb kon li ci biir rek nako bayyi mom lamb ji li ci biir mom mu géré ko ta dal na dal ko bu ñew sax nako bayyi na dal ñi ñaan yalla yalla may ñu ndam ñi ñëw andi sabar ni ñu fété ko passé inshallah ba soor lan ngeen di wax xalé dem estat violence wa violence bi mo dama koy ñaan yalla rek na rafet parce que bo andek sa mbeur bëgguma am victoire ko koy doole doolel moy da ngay surisé ba sanché ba rafet diko supporter nek courage yalla may ko ndam bo ko defé mom bu nekké ci suuf dina xamni ñi ma andal ni ah tay victoire ak ma wax kon te ñu loolu lay andi mom lay teuddé mom lay yéw té ñu ñaan nak képp ku dëkk fashion nak nga jël combat bi def ko sa combat na carré fess le gars bolo ñu estat dolel ko ba ci te bu ñëw dina xani papa su ëppal ko dara ci la estat ñu koy jaajeufal bu baaxa baax Serigne Boudi Abdoulaye Dieng contante yow tambour major papa